li leer ba woor moy man duma ñak fayr ba ben civil di ma ray dedet waaw bu Macky Sall démé nak ba mënatul gérer li nga xamni mom moy sécurité intérieure wu réew mi bu Macky Sall démé ba mënatul gérer dama ni sécurité intérieure réew ñu diggal ay nit né len dem len jëli ngannaay du way mëna yor ci ngannaay na nga yor gënaay pour dal ci gën ñi nga xamanteni dañuy bañ notel dañuy bañ doon jam mais en réalité li xew ci Sénégal c'est inadmissible dem je suis tombé sur une vidéo bo xamanteni wax deug fa yalla dafa ma choqué yow ngeen ci ab serigne nga yow ne nga serigne nga yow nga nan tay ay bayfal bayfo dem len jeli ay ngannaay pour la dal ci kaw ay sénégalais ay civil mais ya une guerre civile en téléchargement que ça soit ñen xam ko la ngeen bañ waxal parce que sénégalais li Macky Sall bëgg def duñ ko nang bu serigne ci andé nak lool ñom la nañ ko lijeenti ñom dañ na duñ wax ci politique sen ñoo neewul ci politique mais sen façon biñu agiré ni wax deug fa yalla ils sont complices avec Macky Sall légui nak sénégalais bu fi nango doon mbam di dopp fa fi bañu gis li xew lool sa problème la serigne ci duñu yalla duñu yonenti duñu lenen ay nit kessa lañ ci yalla lañu sék ak ñom lañ ñu won yonul siratal mustaqim won ñu naka lañuy def ba dem buñ ko mënul nak gaay gën dina len fi ñuko dem xolé lenen parce que buñu waxandé deug vidéo bi nga xamné mom mo daw dem vidéo bu ñaaw la té loolu budé am njitu réew tay mom mo mëna taxaw tay di nangul loolu non ñu xamni voilà mënaful quoi na dem parce que président Niger bi so gisé armée bi récupérer li nga xamné mom mo pouvoir loolu la waxon dafa dem ba taxaw mune armée bi terroriste ñom ñoo len gëna taxaw ñom ñoo len ëpp ngannaay ñom ñoo len ëpp li armée bi xamni kon ki il est responsable mënatul gérer réew mi mënul protéger askanam parce que dafa dem ba avouer ni mom voilà mënul ñu jëlé ko fa Macky Sall tay loolu la def Macky Sall loolu la def naka lañu mëna autoriser ay civil nalen dem leen jëlé ay ngannaay pour lan bu civil yi génné ngeen ki leen lé kon kay gendarmerie ak police jaratul muy am Touba gendarmerie ak police jaratul muy am fi ci Sénégal nañu bayé lég ñun ñëpp ñu régler suñu bop la loi du plus fort pour mëne c'est mieux dama ni yeen idam ku leen nara gañ wala gi démé non dem leen jëli ngannaay ni mom ngeen fayu li moy li xew mais c'est quoi cette histoire là da ngay mbeur sax yow da ngay mbeut ci sa askan Macky Sall la lay yene askanu Sénégal ci jamono joj ñom ñu ngi satial ñeleen koy digël ñep barki alcorane karim tay ñu ngi am situation bu stable que ça soit muy serigne wala homme politique wala gi démé non Seydina Ousmane Sem tay mu ngi ci kasso bi amna les autres hommes politiques la mo ñom duñu genn ñaawle li nekk di xew ci dëkk bi Macky Sall satial lu sénégalais ba paré légui nak dem di jël ay ño bo xamni ci ñun lañ bok ñu ngi traverser même situation bi parce que di ngeen ko gis non ñepp bay faal yi ngeen ko gis ñun ñepp ñom ak ñun ño bok ben situation légui ñun lañu utiliser wat entre ñun légui pour ñu rendre gannaaw buñu jëlé ñenn ci suñu frère def leen ay takkeder jox leen ay ngannaay ne leen tire leen ci askan bi dama ni gaay dafa jot ngeen nday yew bu leen kenn nax ay non li fi xolal aljana ya koy liggéeyal sa bop dafa jot nak ñu waxande deug sujet tabu yi nga xamanteni fa lañuy limité wu lool mo waral tay jamm jafé jafé bi ñuy dund ni yépp naka lañu mëna dajalé ay nit né leen dem leen jëli ngannaay après ñu gis leen ci mbéd mi ñuy wër wa Touba ay citoyen lañ am nañu droit buñu amé leen naxari ñu genn manifester ko ay citoyen lañ duñ ay jam jamono jé passé gis ngeen fi bay faali jog nañ fi né dañuy régler xawma dëkk bi dem ba ci dëkk peul gañ fa ay nit bañu ray fa ben bay faala bi démé non jamono je passé gis nañ ci bay faali duggu ci ay daara japp ay nit di leen wot di leen door di leen gaagne ara Macky Sall ci jamono joj ñu taxaw diko sétane mu mel day encourager li fi nek di xew mom l'essentiel la nek mom la protéger wu appeler li nga xamni mom moy les population yi war ko nang pour lan au nom de quoi kenn du ci wax du société civile du daara bay faali ay nit lañ serigne ci ay nit lañu nañu respecter li nga xamni mom moy le peuple sénégalais ay nit comme ñom lañ duñu yalla duñu yoonenti ñun ñepp yëm ci réew mi kon nañ tek lepp ci yoon voilà.